cër. daaw mooy meilleur espoir. ay meilleur espoir. waaw. ba Jacob Baldé mi yaay buuram yow. à part li nga xam ne mooy Franc nee na moom mooy seen buur yéen ñëpp. incha allah. ah. ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. waaw. moom champion la. aha ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaay. aha macha ah allah. mais lan ngay wax yow sa combat ak Bébé Gouy Gui ñor na wala ñorul. donc si moom def na ay preuve am champion la. aha def na performance bu baax a baax sax macha allah. ah. waaw. combat bi moom taxaweewul ci ñun ñaar ñëpp. ci promoteur yi xam naa peut-être. aha waaw. mais nee na moom li mu gën a bëgg mooy jot la ba pare jot ki nga xam ne mooy borom ndel li mooy Ama Baldé neen il faut mu jot Ama Baldé su jaaree fii est-ce que dina yegg. bu jaaree si yow. waaw yaakaar naa si lay mayaale yi ñëpp jaamu de. Bébé Gouy Gui nee na boo jaaree si moom si ngay may waa Pikine jàmm. waaw champion Jacob ñëpp sax. ñëpp. champion Jacob maa lay bëggee di la jox sa wàccuwaay bu baax. loo bëggee champion. moom jàmbaar la. jàmbaar ji maa lay bëggee di la jox sa wàccuwaay. waaw delloo bëggee jàmbaar. waaw yaa mooy ngi loolu jàmm. waaw maa ngi am jàmm bu baax. waaw comme noonu rek li may wax gars yi rek laa la wax. maa ngi moom fu ñu dajee moom day mel ni xaj ak muus la. champion la borom baax la. waaw maa ngi moom force yàgg day jël sama xaalis ma jël xaalis. waxal ak moom kay. comprendre nga. foofu laa xam moom nee na la su ma fa jaaree du ma àgg si kee. yàlla baax na moom moo ko yéexal de mais man yéexalaguma ko de pour le moment nag bàyyi naa fi débaatuma si kenn. ku ñëw baax na mais moom. xam na ni tey bu ko promoteur ne woon jëlal avance ba mu jël ko. dootul waxati dara si dëkk. waxal ak moom kay bëgg lay dégg. yaa ngi may dégg ah. waa lay dégg bu baax. combat bi moom bu ñoree si yow rek heure boo paree rek ngeen def contacter ma rek amul problème yow waajalal rek ak say mbokk ba nga pare. promoteur yi jooju contacté rek. non yow instant yi moom xam naa yow boo paree yow bis boo paree rek promoteur nañ la contacter yow pare boo. bàyyi ba pare non yow bàyyi ma waay combat bi ñun xam nañ lépp bu combat bi demee ba nii yow boo defee année blanche Bébé Gouy Gui def année blanche ñun xam nañ lan moo tax ñu def année blanche. voilà ñun xam nañ lépp yow boo bëggoon ak Bébé Gouy Gui heure bii nii séparé nañ bi yàgg. mais ñu bëgg moom mu bëri ak Bébé Gouy Gui moo tax ñu def loo Bébé Gouy Gui def année blanche. moom xam na loolu man xam naa loolu. comme tey bu bëggoon pour ñu bëri dañuy bëri man waruma taxaw sa di laaj Jacob mais dama xam ne làmb la boo xamante ne. képp bu kat bu dagoon billet dem États-Unis day ñibbi si seetaan làmb ji. journée bi du journée boo xamante ne. dañoo war a feccali naan non day motali journée bi. kii man ak moom arène nationale day bloqué. loolu am na. waaw damaa xam làmb jaar moo tax mais tey ba mu jógee si làmb mënoon naa tax. mais nee na boo fa duggee dootoo duggaat Pikine. loolu waxu mbër la. boo yow xam nga ni un an ferme ma taxoon ne ko kaay ñu bëree. comme man su ma doon yoxal du ma taxaw naa jox leen ma Jacob plateau bu ma dem ngeen ma laaj Jacob. mais xam nga ni affaire bi taxawula ci man. waaw Jacob. yéen ñëpp xam ngeen loolu. Jacob looy conclure nag. mais comme wax rek moom affaire xam nga moom yàggeewul si man. waaw parce que boole nañu plateau su ma juumul nekk naa plateau tamit mu woote ci comme nii. waaw. dëgg la moom champion la dañ koy nangu champion. comme lu wax rek combat bi moom. boo xam ne du yóbbu ci bopp. su taxawee moom waaw comme lu may wax sama jàmm jeex na. est-ce que du gën moom mooy gën a ñàkk jàmm. léegi moom ñemewul pour ñu bëre Sénégal xanaa mu woog nijaayam Bukar kii mu yóbbu ñu feneen ñu bëri foofu bës. nee na comme ñemewul ñu bëri boo ñëwul Sénégal ngeen dem Canada. dañ mayante xaalis léegi na woo bës jox na ko. waaw loolu kay ci bës la des moom fu mu bëgg rek simple beeg dóor bi fu mu woote rek. te man loolu dépendre si moom tey man xam naa ni moom 100% la moom. man mun naa ne 50% mais na def esprit grandeur mu woo bës ne bës jox ma Bébé Gouy Gui. dóor bi la gën a soxlaa nag. waaye ki jëluma si dóor mooy yow un an ferme ñu lay jox combat nga jëloo ma ngay doog a taxaw naa nag may jël si dóor bi bar kañ la may jël si dóor bi dañu waxante lu yenn maanaa nag. da ngaa jàpp ne ci da la ragal. non boo xam ne ne. ah. boo xam na ma de. ñëwu la. d'accord xam na ma bu baax. mais merci Jacob jërëjëf. Pokola du ko bàyyi mu dugg si de Pokola du ko bàyyi mu ñëw fii de. Bougar sama waay nag moom bu bëriwul déwén moom si moom la mais instant tey bi promoteur fu ñu toll si yow. waaw promoteur yi mooy li ma la wax rek. képp ku ma si dégganteel man du question que damay jay sama bopp wala dara. promoteur dafa mel ne Bébé Gouy Gui da nga nakal wutal adversaire. mais Jacob nangu na. nangu si plateau ak nangu ñu woon la pour jox la avant signer bokkul.
ñun dañuy xamante ne dañuy théorie rek day toog plateau wax loo xamante day dalal sa xelu supporter. waaw ñun xamante nañ. da nga jàpp ne Jacob day show nii rek. non Jacob day sóob nii Jacob bu doon bëri na bu yàgg. Jacob bu ñu ko fayoon 100 millions sa taxul mu bëri. moom 50 la doon laaj. waaw suñ ko joxoon 100 du bëri. d'accord. Mbaye Gouy bi daanu barki démb kooku mu ngi say objectif sama objectif daal nekk roi des arènes ku nekk suma kanam promoteur yi woo moom ma jël la faxas la dem. waaw mais li ma gën a yitteew mooy li ma la wax sama carrière ñu bëri ma daan bëgg naa Ama Baldé bokk si. waaw. pourquoi nga ciblé nii Ama lan la. jàmbaar la. te dafa mun bës. waaw loolu ma neex si moom moo tax. te su ma dëkkoon Pikine ma ne Ama suma idole la. su ma dëkkoon Parcelles. ma ne mbër boobu ma daan sama idole la. mais ki ma mais xam nga yow Ama si ténoru Pikine la bokk balaa ngaa àgg si Ama am na Sokh am na Jacob Baldé am na Prince mais ñooñu ñëpp nga bëgg leen fi teggi ëllëg nga bëgg mais ñetti ñoom foo leen di def. dama am monument biir Pikine. ñoom ñi ngi lim sax amuñu monument Pikine. man mi dëkk Guédiawaye waa Pikine ñoo ma defaral monument. di leen di bëggee samay fan si ma sampal monument biir Pikine bu baax. damaa daan ay espoir ay jàmbaar yoo xamante ne yaakaar nañ suba dañuy doon roi des arènes biir Pikine. maa leen freiné. comme ñi fa nekk ñëpp ngay lim seen tur pour man ma lim seen tur du ma si lim ku si nekkoon jàmbaar day tax jox leen ma diw ma jëflante ak moom parce que dafa am lu ma fa def. mais Prince moom boo jëflante ak moom dina métti si yow loolu de. yow yaa ko wax. yow yaa ko wax yëpp. mais amul benn mbër bu ñemee taxaw naan non su ma jëflante ak moom day métti. Prince laa lay wax dama la ne amul benn mbër doomu aadama buy taxaw ne su ma jëfante ak day métti bu demee tëdd du nelaw ndax man. Prince bu jëloon sa avance dama ne ndaw naa de. neexumaa ñeme de. ma ne Prince bu jëloon sa avance du nelaw lu ma la wax xanaa. Prince laa lay wax dama la ne. amul benn mbër buy takk ngemb di taxaw naan non Bébé Gouy su ma ko jëlee am na problème amul. wax moo baaxul rek mais kuy takk ngemb ci làmb ji maa la ëpp doole maa la mun. taw. kon si sa génération quoi sa morom. génération poids lourd ñëpp. mu si jëflanteel ci biir géew ñu jàppante. day xam ne dama am doole ak ku munti toll. même Sokh mi sax. damaa baax rek. ah waaw man damaa baax kay Sokh laa la wax de. damaa xam ne. Sokh laa wax de. Bougar sama père est-ce que moom papa wul Sokh rek ndax xam naa ni ku bëgg Sokh. Sokh sama doom la sama frère la. sa doom sama lépp la. kañ la gëj a bëri. combat moom ak Mama Lamine. yàggul ne moom Mama Lamine damay dégg si rumeur gars yor na avance mbër. yor na avance Alburax de Alburax rek néew na may nañ ko moom mu ne. esprit grandeur ma ngi koy dégg day conseil ñëpp pourquoi pas mu ne leen jox leen ma Bébé Gouy Gui.